yàlla nañu yàlla musal ci sa sécurité yow. la ilaha illallah. Aïssata Tall Sall yaa ñime. la ilaha illallah. Aïssata Tall Sall yaa ñime sa borom. Aïssata Tall yaa ñime yàlla. billahi wal xuraani Aïssata Tall Sall li mu waxtu dëgg. mu ne gone yi kum ci da yàlla daan la waaye lu la fa yóbbu nga ne ko man damaa dégg ñu ne fee ngay tàkk ma ca lu tàng la ma daw ca lu tàng la. xale yi fi jàppoon 2000 personnes yooyu seen sécurité moo taxoon ñu jàpp leen Aïssata. professeur même pas lu leen génnee ak lu leen di yóbbu gis nga boobu bu ñu ko defuloon isolé xale yi. prison mooy lieu bu gën a tranquille ci biti parce que bu ñu nekkoon ci biti mën nañ xeex. donc il fallait aussi. wax ju du waxi dëgg ku ko dégg xam ne di dëgg la ni muy waxee ku ko dégg xam ne du dëgg Aïssata Tall Sall mag nga magum jëmm nga. billahi li nga dund ci at doo ko dundaat Aïssata Tall Sall ragalal sa borom ñàkk ngóor ñànki ñaaw na waaye nag seen jëf ji dafa ñaaw soo ko bëggee layal wax ju ñaaw rek ngay wax yow gone génn di jëndal yaayam ngeen jàpp dugal ci kaso bi génn booy ba takk baraasale xëy di liggéey téer ñëw ba wàcc ngeen jàpp dugal ci kaso bi dóor ko ba damm ko ñenn ñi ngeen rey leen ñenn ñi ñu sànn ji leen nga def foofoo ëpp sécurité ñenn ñi ngeen yeew leen ba dëgër dugal ci kaso yi dóor ba ñu bëgg a tegale leen ba xaaj bi yële ci feebar nga def foofoo ëppoon sécurité ñoom alhamdulilahi rabbil alamin léegi nag fa booyee tolloon nag tollu ngeen fu ko raw yéen kon nag kasoo ëpp sécurité ci yéen maa ngi ñaan nag président de la république mu jàpp ñoom Aïssata Tall Sall ak consort googu ay Bougane Gueye Djibril Fall ay Bougane Gueye Dany Barthélémy Dias Amadou Mame Diop procureur de la République Bassirou Gueye Bakhoum xeet goo gépp sànni ci kaso bi moo ëpp sécurité ci ñoom ak waa kër Macky Sall ñëpp ay Pape Malick Ndour ak Farba Ngom ak toutes les personnes nervis yeeg ñëpp nañ leen buub sànni ci kaso bi foofu ëpp sécurité ci ñoom. waaw léeg-léeg fekk nit ku tëdd soxnaam di nelaw nga fëgg mu buntu bi nga jàpp si loxo bi xëcc ni ko sécurité sa sécurité yóbbu kaso. sécurité mooy jàpp dóor doomi jàmbu dóor ko ba damm ko dugal ci kaso bi foofu am sécurité. inna lillahi wa inna ilayhi raji xam nga ñii pare woon nañ pour day ray doomi jàmbur yi bañ jeex ndax ndekete loolu li ñu doon jàpp booy dugal ci kaso bi nee nañ sécurité booy yi lañ bëggoon. kaso ba mooy sécurité booy yi kaso ba nga xëy na ku fa déew da nga faa damu loolu Mbaye Gueye Faye naan jigéen Sénégal ku ci ñuul da ngaa xees te ñëpp a rafet kaso ba ku fa demul da ngaa feebar baa nga dee foofaay sécurité fa gone yi génne silmaxa Abdou Sylla daa silmaxa ba dee neexatul gisatul Lamine Niass mi ngi fajo ba léegi wérugut ngeen foofu mooy sécurité gone yi fa gone yi génne feebar ñeen ña wuy ji suñ borom fa gone yi génne feebar ñeen ña wuy ji suñ borom foofa moo doon sécurité gone yi maire bu mën a kàcce ngi nii yaa bon waaye nag comme que foofa doon sécurité gone yi fi mu toll nii mooy sécurité mag ñi nañ fekki Tafa Jaxate nañ fekki Tafa Jaxate ñoom ñëpp nan fekki Tafa Jaxate ca kaso ba mboolem ñu bokkoon ci nguuru Macky Sall nan fekki Tafa Jaxate ca kaso ba ndax foofa seen sécurité pour le moment nii gone yi duñ leen baal de amul kenn kon ciy baal bés ne tey nag bàyyi naa may Mbuura Ndour Faye maa ngi ci maire bu soxor bii maa ngi ci maire bu ñaan bii maa ngi ci maire bu man wax ju ñaaw ji Aïssata Tall Sall yaa bon waaw mooy sécurité ndax ma ndaje procureur yi ñu def seen lig ay waa ji Aïssata Tall Sall nee na seen doom yi nga xam ne ngeen leen yónni woon nu génn di doxi seen yónneen kenn ki jële yaayam ci village indi ko Dakar di ko faj ci hôpital bii principal xomb magam ju jigéen di ko wéef xaalis mu dem jëlee xaalis bi pour indi ñu opéré yaayam nervier jàpp ko dóor ko ba dam ma ko jox ko gendarmerie ñu yóbbu ca kaso ba nee na kooku da ko doon sécurité am la doon sàmm Aïssata Tall Sall nee na kooku sécurité la doon sàmm waaw sama yaay Ami Jaama ma nga xam ne da doon jaamu yàlla di oofu njabootam di liggéey ngeen jàpp ko dóor ko ci kaso bi ay at sama yaay nee na may doo sama yaay de aminta xuma nan Aïssata Tall Sall nee na yaay Ami Dia sa sécurité la doon wutal yaay Ami Dia sa sécurité doon wutal Imaam Ndaw mën tëj ba faat ko nee nañ sécurité la doon wut sécurité Imaam Ndaw la doon wut
94 personnes yi dee nee nañ seen sécurité la nangut moo tax ñu rey leen ñu dem seen sécurité la nangut moo tax ñu rey leen ñu dem ajjana nee nañ seen sécurité nee na ndaw si neen seen sécurité la nangut booy yi feebar ci kaso yi ak ñun dóor gaz lacrymogène yi ndaw si nee na seen sécurité la doon wutal seen sécurité sécurité la léegi mooy rey ak damu ak tëj yàlla nañu yàlla musal ci sa sécurité yow